إذا سير كما صلى سيدنا إذا أبو إمام الأي محترم لا إله إلا الله kon bésub Talaata jang sa roowulaay julle bay lay lay sa julle sena manjoon mi ko xa salli ya rabbana lil mustafa karaman julli si xayrul wara ak sabaya isa sayru kama salaw sayyidina Isa bo imam alay mukhtaram la ilaha illallah kon bésub Talaata jang Isa roowulaay julle bay lay lay sa julle sena manjoon mi ko xa ربنا للمصطفى كرمان جلس خير الورى أحسابيا سنا إسالة ما ديو إسمام سنغبي نيونغ إلي زيار لا إله إلا الله سيدنا إسالة ما ديو إسمام سنغبي نيونغ إلي زيار لا إله إلا الله Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi ñoo ngi lay ziar lay lay la lay Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi ñoo ngi lay ziar lay lay la lay Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi ñoo ngi lay ziar lay lay la lay Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi ñoo ngi lay ziar lay lay la lay Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi ñoo ngi lay ziar lay lay la lay Diyo Isa maam sanga bi noo ngi lay ziar lay lay la la alay Sayyidina Isa lay ma diyo Isa maam sanga bi wetal nga noo lay lay la la Sayyidina Isa lay ma diyo Isa maam sanga bi wetal nga noo lay lay la la Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi wetal nga noo lay lay la lay Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi wetal nga noo lay lay la lay Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi wetal nga noo lay lay la lay Sayyidina Isa lay maadiyo Isa maam sanga bi wetal nga noo lay ya xawsul wujudi doomi manjoon yaay xawsul wujudi doomi manjoon Sayyidina Isa yaay lambum nga nel ba yaa di kamal mbar nga doy nga noo de yaa jaragam yaa di Muhammadu jeneeram ya war na àdduna leeram ya jolli na yaay xawsul wujudi doomi manjoon Sayyidina Isa yaay xawsul wujudi doomi manjoon Sayyidina Isa yaay lampum nga nel bi yaa di kamal mbar nga doy nga noo yaa di waada yaa jaragam yaa di Muhammadu jeneeram ya war na àdduna leeram ya jolli na yaay
yaay xawsul wujudi doomi manjoon Seydina yaay xawsul wujudi doomi manjoon yaay lampum ngëneel bi yaa di kamal mbër nga doy nga nooy yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jenneeram ya war na àdduna leeram ya Seydi Thiaw yaay xawsul wujudi doomi manjoon Seydina Isa yaay xawsul wujudi doomi manjoon Seydina Isa yaay lampum ngëneel bi yaa di kamal mbër nga doy nga nooy yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jenneeram ya war na àdduna leeram ya loxo ca kaw ceeneeru guli maamu taaru na leeram ceeneeru guli maamu taaru na leeram nga jollin sëtu baay Seydina Isa ma ka méngoo te doy na nooy yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jenneeram ya war na àdduna leeram ya Seydi Thiaw moo siiwal ngirugul limaamu bawoo temba de moo siiwal ngirugul limaamu bawoo temba de appel ba kawan min def yanu gis lool de bir na nooy yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jenneeram ya war na àdduna leeram ya Seydi Thiaw guy googe Isa faral di fa dem ngalay tura guy googe Isa faral di fa dem ngalay tura di fa ñaanal mindeefi moo jara xam ñaan fa day nango yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jenneeram ya war na àdduna leeram ya jolle na Zoonuurayni yaay boroomi metel Zoonuurayni yaay boroomi metel leeru dem bagaagu tay nga yeno sanga bi doy nga noo yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jenneeram ya war na àdduna leeram ya Seydi Thiaw kula waayo nga mat kawaay Seydi Thiaw kula waayo nga mat kawaay doo nga doy kambar tukalo yoon wu danda lay wane ndam sanga bi doy nga noo Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mbokk ji ci gis toogaay bi xam ne am na lu xew li xew lan la mooy ñaanu Baye Seydi Thiaw mu nekk Seydina Isa mu ndaw ñu ko Seydina Isa mu ndaw Baye Seydi Thiaw nag ak ñaanam waa dëgg dañ ko dénk comme ni ñu dénkee yeneen dëkk yi ñaan yeneen sang yi c'est particulier nag mooy ñun ki ñuy dégg fii la juddoo si Tëngéej loolu nag ñuy ko ndamoo bu baax te li si am solo nag mooy comme ñun ñoo ko moom ñu joxe ñu ko noonu nañ si am taxawaay bu mat sëkk te lépp lu si wax si guddi googu ñu taxaw dina am si bëccëg ba kaamil donc ñu ngi si invité ñëpp si kaamil boobu tamit ñëw taxaw ko balaa guddi ñu si oo nag waa dëkk bi yëpp Tëngéej amul xànc ak seen commencé que si autorité yi fi nekk muy maire de ville ak maire commune yëpp ñu leen di invité ak seen mbootaay di invité nag taalibe yi itam yéen mbir mi seen mbir la donc ñoom ñoo si war a jiitu yëpp kenn du war see xaar kenn di oo daayira yi yëpp na ngeen defoon convoi jëm Ngaaxam da ngeen ko def jëm kër Baye Seydi Thiaw parce que bii day seen gox de yéen a ko moom de bu ngeen ko taxawoo lu baax de bon nag ñu leen si yaakaar di si yaakaar ñëpp di oo tam suñu mbokk yi ñu dëkk si dëkk bi rek comme ni ma ko waxee rek imaam bi si dëkk bi ayuñu kenn loolu daal si gàttal laa amoon li ma siy wax di ñaan yàlla mu yóbbu ñu si ak jàmm ba lépp lu si séntu si ay teraanga lépp lu si séntu si ñaan ko nangu yàlla defal na ko salaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu
ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ndokkeel bu baax a baax di rafetlu seen taxawaay ci ni ngeen jàpp si bés bi di leen ñaanal yàlla defal leen succès bu rëy si li ngeen nekkee mi tas yaatal oote Mame Balla alayhi salaam comme ni ko Seydina Issa waxee mbir mi moom ñu ngi si invité ñëpp ginnaaw bi ñu nuyoo ziar sang bu tedd bi di Mamadou Mokhtar ñu ngi koy ñaanal wér ak sutura ak teraanga ak mbooloom axlu beyti bi mu àndal jarbaat yeex doom yeeg rakk yeeg ñëpp ñu ngi leen di ñaanal wér ak sutura ak teraanga di leen sargal ci bés bi ñu jëm mu doon bés bu màgg lool si ñun màgg lool si axlu laay mi bésu Baye Seydi Thiaw bi xam ne Tëngéej moo ko moomee ñu ngi gërëm bépp notable di gërëm bépp imam di gërëm bépp nitu diine rek d'une manière générale ñu ngi leen di gërëm di leen woo si bés bi mu doon bés boo xam ne bi macha allah ñu ngi koy taxaw ñu ngi koy jéem a taxaw daal taxaw bi gën a rafet si kàntanu yàlla si borom subhanahu wa taala ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla comme ni mu ñu daan defalee ndam rek lu ko raw mu defal ñu ko mu defal ñu ndam lu ëpp li ñu daan am toujours si kàntanu yàlla si barke Mame Balla alayhi salaam barke Seydina Issa alayhi salaam barke xulafaaw Mame Balla yëpp barke njabootu Mame Balla barke njabootu saaba yi comme ni nga koy waxee toujours nag ñun Tëngéej ñu ngi si taxaw bu baax a baax a baax si suñuy xam-xam si suñuy fexe si suñu wàllu finance suñu wàllu organisation ñu ngi si taxaw bu baax a baax a baax ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu si ndam lu rëy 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 encore une fois ñu ngi invité waa dëkk bi yëpp waa Tëngéej invité daayira yu ñu gën a am taxawaay si mbir mi am nañ taxawaay sax waaye ñu yokk ko parce que lu baax moom du doy boobu ba léegi ñu ngi organiser ay rencontres ñu ngi organiser ay tours pour vraiment bés bi doon réussite bu total encore une fois ñu ngi invité jullit yëpp fu ñu mën a bokk rek ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay invité si bés boobu li si invité sax même ñi xam ne ñoom sax moom du ñu ay jullit parce que boo doonul jullit yow mën nga xeeñtu lu baax ba far nga doon jullit bon nag bon du ñu beddi kenn yal na yàlla defal ñu si ndam lu rëy rëy am nañ si yaakaar lool barke Mame Balla alayhi salaam barke ahlu beyti bi barke lépp lu barkeel daal yal nañ ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi lam yazal wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana muhammad imamillahi almahdi almuntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi tàmbali kàddu yi nag ci baaxu yàlla waaye di ko sant moom borom bi nga xam ne moo ñu dimbalil boppam defal ñu xéewal gu toll ni ba ñu mën kaa fekke ba am ci kàddu yu ci yëkkati waaye di julli nag ci xayru xalxulaay di Maam Baye Laay ñaan yàlla mu fayal ñu ko ak njabootam gépp di nuyu sunu xalifa Baye Amadou Mokhtar ak mboolem njaboot gi yëpp di ko ziar njaboot gi waaye tamit di ñaanal yàlla maam Libaas Laay di maam Jiin mi nga xamante ne bi incha allahu bés bi kaamil baax yëpp mu war a ñëw taxawe ko di ko ñaanal yàlla moom it ak ay magamaxi rakkam leen yàlla dolli ndimbal di nuyu nag ki nga xam ne mooy représentant xalif bi fii di Baye Talla mi nga xam ne ci kàddoom la ñuy waxee ñun ñii ñëpp di ko ñaanal yàlla moom it yàlla dolli ko wér di nuyu nag njabootu ko Tëngéej gi yëpp nag di nuyu waa groupement central ñi nga xam ne ñoom la yàlla def liggéey bi yëpp tegu seen loxo di nuyu tamit waa fédération ñi nga xam ne macha allah di liggéey sëñ Ablaye nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ñaan gi ñooy daayira yi ñooy ñëw di ko taxawee rawatina nag fii nga xam ne mooy Tëngéej si wàllu section bi yëpp. mu am nag bés la boo xam ne kiñ ko war a taxawal muy ku màgg di koo xamante ne bii ku liggéeyal diine ji la di koo xamante ne bii ku ràññeeku la ci diine Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ku fi marqué tamit empreinte am la ñu koy wax Seydina Issa ibnu Seydina Mandione muy Baye Seydi Thiaw Laye Baye Seydi Thiaw moomu nag li tax alxuraan naan fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin daf ciy dugg
maanaam di waare di fàttali jullit ñi ndax loolu dina leen jariñ mooy waral kat ñoom ñooñu di nito yàlla yooyu bis boo xamante ne bii dañ fi jóge wala boog ñuy taxawal seeni bés ngir fàttali nit ñi ñoom seen nekkin lan la woon njariñ ya nga xamante ne bii moom lañ nekkee woon waaye la nga xamante ne moo di tere yañ daan defit yooyu it ñu mën kaa xam ndax ñoom newuñu woon rek ci àddina noonu ak seeni daraja rek déedéet waaye dafa am nuñ daan dundee Baye Seydi Thiaw moomu nag bokkoon ci ñi nga xamante ne macha allah waxuma sax diine yoonu Laayeen rek mais Sénégal ci boppam dañ ko ameel njukkal état ci boppam daf ko amal njukkal réew mi ci boppam macha allah dañ ko amal njukkal moom Baye Seydi Thiaw moomu nag juddoo woon fii ci Tëngéej yàlla def tamit muy séddoob Tëngéej maam Asulaay Siis mooy waajuram bu jigéen maam Asulaay Siis mooy waajuram bu jigéen maam Sambalaay Siis mooy jur maam Asulaay bokkoon ci saxaaba yi Seydina Limaamu yu mag macha allah def ci ay jaloore yu bëree bëri yàlla nag ci baaxam ci li mu ko fayee bokk na ci Baye Seydi Thiaw moomu la far nag yàlla def encore mu juddoo fii ci Tëngéej bi yàlla defee nag mu génn àddina ñu yëkkati ko jox ko waa Tëngéej am ci taxawaay waaye tamit waa Tëngéej tamit am ci fierté bu rëy ci war a yor ñaanuk Baye Seydi Thiaw muy 3e xalifu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam 3e xalifam boobu yàlla defoon ci moom ay may ndax ku si nekk ak li yàlla def si yow si ay façon yu may moom nag amoon na si ay may yoo xamante ne bi yàlla moom la ko jagleeloon moom Baye Seydi Thiaw damay wax ne am na nit ki lu mu mën a fàggul boppam maanaam lu mu mën a dem liggéeyal boppam góorlu si ay may ba yàlla jox ko am na loo xam ne yàlla lay soob mu jox ko nit ki liggéeyu ko yàlla la soob ci baaxam yutil fadla man yashaaw mu jël ngëneel loolu jox ko waaye fi nga xamee njàmbaaru nit kooku ak darajey nit kooku ak fa mu toll mooy la ko yàlla jox ci ngëneel yooyu le mu fexe ba ngëneel yooyu mu taaral ko liggéey si ngëneel yooyu marqué sa empreinte ba ñu xam ne kii kat liggéey na moo waral rek yàlla di fay ndax bu fekkoon ne ku yàlla jox say ngëneel rek nga toog rek na lii la rek bu ëllëgee tamit boo ñëwee bu la yàlla fayule du la fay parce que liggéeyoo sa dara si jiitu mooy yàlla soob na ko mu def ko muy sëtu Seydina Limaamu kenn mënu si dara te it liggéeyu ko itam loolu la moo soob yàlla mu def ko mu soob yàlla mu def ko muy 3e xalif bu Seydina Limaamu waaye nag mu soob yàlla itam mu def ko ki nga xamante ne bii xarnu ba moom mooy ka ko jiite ndax damay wax si fan yii rek ne maam Seydina Isa Ruuhul Xudsi toog na ci xilaafaam ba jóge fi te xarnu bi dalul ci kawam ma Seydina Mandione toog na ba jóge fi taxul xarnu bi dal ci kawam waaye Baye Seydi Thiaw la yàlla may bu muy jël xilaafa ga téeméerul atu ooteb Seydina Limaamu nekk ci ab xilaafaam loolu xam nga mënu kaa natt wala régler ka ba mu dal ci kawam yàlla la soob waaye nag li may wax mooy mu fexe moom ba marqué sa empreinte am fexe ba wane ca la nga xamante ne bii mooy li ko yàlla may mu fexe ba am ca payuk yàlla mooy ratewul appel boobule ndax tey bu ñuy wax appel si Laayeen rek moom moo tax ndax ba mu yëgsee la toog xalaat ne sama maam de ba mu wootee léegi mat na téeméeri at kon jot na koon mu génn àddina gépp xam ko aajiboo ja la waxoon bi mu dellu si waatee mu tuddee bés ba aajiboo ñu koy wax aajiboo mooy uyu leen woote bi yàlla bi waaw ñu koy wax appel ci français kon fu ñu ko waxee fu ne Laayeen yëpp seen xel wala boog Sénégal gi wala àddina yëpp seen xel day dem ci Laayeen yi kon loolu moom moo ko def may wax ne amaana mënoon na nekk ci xilaafaam mu toog bàyyi ko noonu ba jóge fi bi maam raan ñëwee xool na kat fi mu toll nii bi maamam ootee léegi am na téeméeri at masalan ak juróom kon léegi moom mu jéem kaa màggal wala am na téeméeri at fukk mu jéem kaa màggal Baye Seydi Thiaw nag moom ratewul loolu yëf yi dafa yëg si kawam rek mu teg ci loxoom moom Baye Seydi Thiaw ziar yi tey ñuy def tubaarkalla macha allah mu ànd ak ay rakkam ñuy nemmaku ngejj ga
di nemmaku ndingala mu koy jiite di ànd ak ñoom di nemmaku fële sa Ngor mu koy jiite di ànd ak moom ba ñu am ay activité si laayeen yi yoo xamante ne bi yu ràññeeku la yooyu yëpp ci ak xilaafaam la ca taxaw def ko. waaye nag gis nga si mayuk yàlla damay wax ne 3e xalif la ndax Seydina Ousmane moo doon 3e xalifu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay dégg sax waykat ñu naan Ousmane mooy ki yaxal alquranul karim waaye nag bàyyi daay li mu fi bàyyi alayhi salaatu wasalaam la mu doon wax naan ma borom ne Jibril nee na ma borom nee na mooy xutbaam yi te xutbaam yi dafa toog rek moom Baye Seydi Thiaw rek yittewoo ko tey jii bu ñu demee ba mën a am benn téere boo xam ne juróomi xutbab Seydina Limaam yi daf see nekk ak ñaar yu ñu si dolli yoo xam ne yu Seydina Isa la grâce à Baye Seydi Thiaw moom moo fexe ba yaxal loolu nga xamante ne bi mooy xutbay Seydina Limaamu yooyu le alayhi salaatu wasalaam ba bàyyi ko fi mool ko del alalam def ci oo imaam Saxiir ne ko saytul ma xutba yi ndax dañ ko doon bind ku si nekk am loo ci yor moom góor gi imaam Saxiir wër di dajale ba ñu am loolu ñu defar ko indi ko mu génn alalam daal di ko financé moom Baye Seydi Thiaw ñu doog a commencé nag léegi di ko jox nit ñi ñu koy barkeeloo waaw waaye moom moo def loolu moom Baye Seydi Thiaw kon muy góor goo xam ne ku amoon solo la waaye ku amoon fulla la ak fayda ba moo taxoon képp koo xamante ne bii am nga ndombal tànk wala nga am daraja da nga ko wegoon moom Baye Seydi Thiaw sànq dama ubbee ne état ak réew mi yëpp dañ ko amal njukkal tey jii yaakaar naa ne bu dul woon ak Parcelles Assainies ba moytul Cap-Vert dina doy waar ndax Parcelles Assainies la fay génn ci ay doomi aadama la fa nekk ci ay nit kenn xamul nu mu toll te loolu yëpp ginnaaw yàlla moom moo yëkkati hectares yooyu yëpp teg ko ci loxo président Senghor may ka da ngay dégg sax ci yenn vidéo yi mu naan leen Pikini sax Senghor jox ko ci dërëm bu mu ko ci jox ngir lan maamam moo ne woon nañu yaatal wanag yi moo taxoon mu jox ko kon moom ko participer la ci réew mi moom Baye Seydi Thiaw moomu la waaye nag dëddu woon àddina ba looloo tax ci ay mujj waxam mu doon wax naan àddina médd la médd mi nag nee na duuf na duufaay goo xam ne ku moytuwul doo nekk tan te doo nekk xaj te di nga ci lekk te nag yaakaar naa ne discours am boobu mu daan répété fi ñu toll nii tey yaakaar naa ne day toll nañ si te ku nekk xam nag léegi nag tax na léegi yaakaar naa ne ngor yi jeex na ndegeex lan àddina poñetu àddina alalu àddina kër yëpp tas na mbokkoo gi tas na xarit yi tas na ndegeex yooyu te avertiroon nañu si jamono joojule moom Baye Seydi Thiaw dëddu woon nag àddina bu ñuy wax dëddu àddina nag man ñu mel ni man nga xam ne amuloo àddina amoo dara boo dëddoo àddinaat kooku taxul ñuy wax waaye ki téye àddina ba pare mu wóor ko ne mi ngi ci loxoom mu dëddu àddina kooku mooy dëddu àddina mu saf waa àddina te moom loolu la ko yàlla mayoon moom Baye Seydi Thiaw mu doon nag ku am fit si la mu doon def fit weesuwul Seydina Limaamu oote fu lu rëy ndi yàlla moo ma yónni moom yemul ci appel bi rek waaye mu gàddu tànkam war ay otoom ànd ak ay délégation am wër mboolem ku fi xalifa ci biir réew mi dem ba fekk la sa kër fa nga nekk mu ne la kat ndax xam nga ne sama maam yàlla moo ko yónni nga dëggal mu daal di jàll wër réew mi mépp nag dellu si kon nag lan nga si jëlee mooy téeméerul at bi dellu si waat si ni bàyyi laay ne woon yàllaa ma yónni kon moom woote waat na demaat na woote yëpp ba pare doo ko dellu si waat waaye nag gis nga lii problème mu àddina tey fi ñu toll muy wàllu jeunesse bi na mu ko doon doxalee ba tey jii nga gis laayeen yi chaque ziar ñu koy def moom moo jógoon def tournée bu rëy boobule jël xale jigéen ñëpp maye fu nekk tubaarkàlla macha allah loolu defe naa ne bu ko kilifa yëpp doon def wala réew mi yëpp kon yaakaar naa ne macha allah dinañ génn ci loolu le kon na xam naa ñu ngi tënk ci góor googu nga xamante ne bii li ñu war a wax ci moom bari na bésam war a ñëw waaye nag liñ siy jàng yëpp mooy sunu borom subhaanahu wa taala toujours dafay wane boppam wane na lépp lu mën a dem rek ci moom la ñuy
dellu siwaat moo téye lépp góor googu nag tey moom la ñuy fàttaliku bés ba nga xamante ne bii yàlla jëfandikoo na kàttanam ci moom yàlla jëfandikoo na dooleem ci moom yàlla jëfandikoo na ak nammeelam ci moom mooy lan mu yebal malakal mawti mu ñëw jël si ko muy góor googu nga xamante ne keroog guddi gii ñu jëm muy incha allah guddik ñaanam salaka rakkam ya tiimoon ak soppeem ya taalibeem ya gas pax dugal ko ca biir delloo sa suuf sa won ko ginnaaw ñoom ñëpp ànd di jooyoo guddi googu la woon kon guddi googu nañ ci bàyyi xel xam ne guddi la goo am ne war nañu toog fàttaliku ki ñuy wax kan la nan la toll ak tey jii gis nga ni yàlla def kon kooku kon dañ see war a jëlee ay may yoo xamante ne bii sunu borom defal nañu ko subhanahu wa taala kon nag ñu ngi tënk foofu kàddu yi di ñaanalaat mbooleem lu laay Tëngéej surtout ñoom ñëpp di ñaanalaat tamit mbooleem ahlu laay gépp ci àddina bépp waaye nag ñuy tàllalaat loxo mbooleem ku dib laayat ku dib jullit xam na nag dëkku Baye Seydi Thiaw bi am na projet bu mag bu fi nekk bu rëy fi may tëjee nag muy njabootu Baye Seydi Thiaw waaw ndax boo gisee sax ñu ñëw ba toll fii doog cee dugg mooy ñoom ñooy ñun ñooy ñoom ndax mbir mi ñoom ñoo ko moom njabootam yàlla dimbal nañu ak ñoom ba lépp lu ñuy def lu ne Issa Diop mi nga xamante ne bii ginnaaw yàlla moo nekk ci diggante bi lépp ñu ciy jokkoo ak moom njaboot googu itam bàyyiwuñu ñu ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm donte la cant gi bu jaalee ci xalifa bi jaar na ci ñëpp mais ñoom il faut ñu sippi leen ndax mbir mi itam seen mbiru waajur la seen mbir la te ñoom it des ñu ci ginnaaw taarakàlla macha allah waaw boobu ba léegi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu xam ne nag dëkk bi ñu nekk nag dëkku Baye Seydi Thiaw bi am na lu rëy lu fi taxaw loolu itam macha allah ñu ngi si waat jullit ñëpp daal bëgg nañ daal incha allahu rabbi balaa ñaan yi ñëw ñu ne nag ba su Tëngéej ba sa dëkku Baye Seydi Thiaw ak seen projet ba macha allah kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan yàlla ñu fekk ay at yu bëree bëri di ñaanal suñuy magu diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon fii si Tëngéej su ma ni Tafsir Ibrahima Mbeng ak ñu mel ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Sakhir Gaye nee na ku rawle woon sama njoon jàppal xalifa bi Seydina Isa ngondi nga jot lool rëccoon la ba dem Baye Seydi Thiaw am na yi nga nee la ki may loolu feeñ na sa ziyaara bi Yoff bi jëkk ci moom cey boobu bés la ci am jullit ñeeg taalibeem mbokkam ya ñëpp a taxaw ku ney seede na wiw yoon tey la lii masam Alaaji Abdoulaye jël discours di sant ku teew ak it jotal leen ziyaara mana yu rëy yamu am Sëriñ Ablaye ndax mooy njiital dawaa iree kuréel yite mooy loxob xalifa bi neel xaxante moo di rakam Imam Sakhir Gaye nee na Seydina Isa yaatalal sa mbootu bul ami bañ bul jël kenn partit bootal ñëpp ngi rek fu nu jëm Baye Seydi Thiaw ku fonk yàlla bu doon ku ñàkk yin na la saf waaye ku beew bu doon millionnaire it daw ko mook la mu am ndax mu jukku beew mooy alku mook waaju weeru si moom jàngal ma wal fajiri daa xam lii ba dootu wëlam